kenn gisatu leen te moom léppam ma ngay dox sooroor yaa ngay taxaw jàngukaay yaa ngay taxaw lépp ngay taxaw dara manqué dégg naa ci fan yi benn waay boo xam ne nii ndeysaan ku baax la ndax jaañ la sax ndax jaañ moom dañ di samay bokk waaye mu wax loo xam ne nii jàpp naa ni bu doon ca dëkkub Musaylamatul Kazzab dañ ko fay jox kër mu wone ni maanaam tariixa yi day bëgg a raaf ba dañoo tiit ba amatuñu ay addiya te ci kanam la raw loolu de lañu wax waaye moom de xamul xanaa projet yi xew ndax mi ngi janoog projet yi ndax mi ngi janoog liggéey yi jamono bi mu koy wax ay nit a ngay liggéey lu yor réew mi ay nit a ngi ca xel koom di dajale dund yoo xam ne amaana moom ca la soxnaam togg reer tey ay nit a nga ca bokki barga ca tooli Serigne Sidi Serigne Cheikh Mbacke Abdoul Ahad Serigne Sidi Abdoul Ahad ak Serigne Cheikh Mbacke Salih bay àll bu yaatu te lañ cey bay lépp du dem seen kër dañ koy delloowaat ci njaboot gi ñu di ko dundee jamono boobu kookoo ngi développé réew jamono bi nga yor sow làmmañ di daas di leen xas jamono boobu ñoom ñoo nga ca àll ba di def luy développé am réew ak a neexoon journaliste yi ñu doon laaj ni bu ñu nekk lu tey ñoom itam ngeen wax leen ni dem leen ngeen wane développement foofu mu nekk noonu ñooñu nga xam ni ñoo yore développement réew mi ci wàllu mbay yore ko ci wàllu dund ak càmm demal nga wane leen ndax daañu leen wane moo ndax daañu wane daara yi nekk ay junni élève junni jàngkati Qur'an màggalu ren ki nga xam ne waa ji nee na amuñu benn projet bu islam bu ñu mën a def waxuma la loolu boo demee dëkk la waaye lu mën a xew ñaata conférence la ñu def yoo xam ne ni ñu ngi ko doon defee ci kërug Serigne Touba di dox diggante Touba ak Ngaabu naari gànnaar yi ñëpp di fa joxe ay xam-xam yu leer nañ borom xam-xam yi di fa joxe ay xam-xam nee na loolu amu ko xam naa daa tëju woon ba tey jamono boobu ñu ngay dajale ay xafasatul Qur'an lu ëpp téeméer ak nangam yoo xam ni xale yu ndaw lañu ku ci nekk mokkal nga téere yàlla ba bind ko ñu di leen jox ay cadeau xalifa général di Mouride Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa ayyadahu llahu wa nasarahu xottil leen ay yére ay téeméeri bopp yaakaar naa ne loolu moom yëgul woon ni looloo ngi xew ci màggal bi yëgul woon ni groupe ba nga toog fee boo xam ni ay xasaraat lañu yoo xam ne kenn ku ci nekk nga shaa'ir muflix di wax sëriñ bi loo xam ne nii waxkat yu njëkk yi mosuñu koo wax waa mbokk mi xanaa moom du mooy ka doon sukk ci sunu kanamu daara jooju di ko jëlee xam-xam yooyu le ndax du kooku ndax kooku mooy réere ni gaa yaa ngi liggéey ci alquran ndax kooku mooy réere ni ñu ngi liggéey ci xam-xam faaqidu shay'i laa yu'ti abadan waaye nag damay wax ni gaa yi na ngeen leen baal kenn ku nekk fi muy jëlee dugubam war ngeen koo jéggal nag mu def ko ndaxte amul benn matière bu ñu war a utiliser fii mu ne bu des lu weesu nit ñi sirk lañ kalimatu sirk baat la boo xam ne ak kalimatu bidaa dañu leen a war a jox droit d'auteur ndaxte ci la ñuy tabaxi kër yi ci lañ leen di jëndale ay oto ci lañ leen di defee lu nekk ndax am na ñu nga xam ne ay salbiyaat la ñu gën a bëgg ci nit ki nu mu gën a tare noonu lañ la gën a joxe moo tax yiw la tasawuf waxoon naa ko bu yàgg-yàgg ay fukki at ay ñaari fukki at waxoon naa ni tasawufu naa xayrun li xawmin tasawafu wa xayrun liman aadaahu bal huwa magnamu wa fi xubbihi xayrun kasirun wa jannatun wa fi buxdihi dinaaru tibrin wa dirham mos naa wax ni leen yiw tasawuf léppam aw yiw la léppam aw yiw bëgg ko aw nit a ngi ciy dund di ci texe àddina ak àllaaxira bañ gi it aw nit a ngi ciy dund di ci texe xaw ma nag danañ ci texe àllëgam déet waaye duñu ko mën a bañ mukk da ngeen a bëgg ñu bàyyi derub tasawuf déedéet tasawuf mooy magasin bi nga xam ne nii boo ko xasee amus ca bu njëkk xaw ma nag kañ lay deñ waaye jamono yooyu moom ak yii ma lay wax moo xam financement yi koy def ci biir réew mi bitim réew la moo xam ci biir réew mi la dafa am ñu Yàlla baaxe ñoo xam ni mënuñoo dimbali lu dul ko woon ginnaaw sëriñ kooku moom fu mu nekk am na xiiwal loolu nag boobu moomu koom nag kenn du ko bay moomu koom kenn du ko bay kenn jàngaleetul faratay jàpp kenn jàngaleetul faratay julli kenn jàngaleetul nu ñuy aje kenn jàngaleetul nu ñuy woore kenn jàngaleetul al muamalat fiqhiya kenn waxatu ko diw saahibu bidaa la borom nangam la
loolu musiba la ba jamono bi li ma dégg ci waxtaan wi nag kontaan naa ci loolu ndax bi ma ci gën a dégg mooy bi nga xam ne seedeel na te yaakaar naa lu ñu wax dëgg la yaakaar naa ne mag bu waxee ci kanamu nawle wax nga dëgg bi mu ne Serigne Touba ku ne xam na ni sunna la doon dund alquran ak sunna moom la doon dund allahu akbar moo na Serigne Touba nag mooy suufiyanke bu mag bi kon loolu weddi na lañu ni woon suufiyanke amul kenn ko baax suufiyanke ay ñu réer lañ suufiyanke borom yi bi daal lañ suufiyanke du ñu julli suufiyanke dañuy bañ jàkk yeeg jumaa yi suufiyanke yi dañuy tere seen taalibe yi jàng waaw kon ki leen jiite nag bu demee ba nekk koo xam ne nii day dund sunna te loolu leer na làmmañu ko wax te làmmañu wax na dëgg jàpp naa la wax na dëgg wax na xaw ma gëm naam nit waaye wér na ma ni kon loola weddi na lu jëkk dama xamul ne nu ko donga yi dégg donga yi nga xam ne dañ doon dégg leneen lu dul loolu tey bu ñu déggee baat bi lu ñuy laaj waaye dama leen di jéggaloo rek dama leen di wax ni na ngeen jéggale dee leen jéggale te xam ne doomu aadama lu muy dund ba màggat ja pour mu bàyyi ko day jafe déedéet neexut a bàyyi dafa neex bi may nekk Arabie Saoudi ay jamono ma daa fa dem lu bari dama daan tooñ gaa yi daan yor leetar yooyu lu ma jekk woon la pour def ko nag lu ma jekk woon la pour def ko jamono ñoom sax xam nañ ko am na jamono jekku naa ko lool pour man koo def mën a bind lool mën a wax lool ba dara génn mën a bind ay procès itam xamit fañ koy déposé waaye am na lu doon xaar waaye jamono boobu may tooñ gaa yi buñ dee bind ma leen sa lettre bi yëkkati ko ma taril la ko lettre bi muy bind di ko yóbbu ci gaa yi mooy bu sante yàlla ba noppi alhamdulilah al islam fi xeer nahnu nuxaaribu al bidaa wal xurafat wa suufiya nahnu nuxaaribu al bidaa wal xurafat wa suufiya léegi lañ ci dolli kalimatu chia loolu lañ ci dolli ñoom xamuñu ni al bidaa maanaam bu ñu ko masaa wax muxaabil bi du doon mukk ñi ñuy tuddee suufiyanke déedéet bu njëkk ñi ñu daan wooyee maanaam ahlu sunna wal jamaa maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa lu ñu ci daan jublu buñ ko masaa wax muxaabil ba mooy alxawaarij wal muxtasila fàtte nañu ñooñu léegi fuñ ko waxee ñoom ñu ngi ci jublu suufiyanke yi ñu ngi ci jublu asaira ak maturidiya te ñaar ñooñu kese ñoo nekkoon groupe boobu de ñoom rek la woon lii juddoogul woon booba bu ñu nee ahlu sunna wal jamaa ñu ngi ci jublu mazhabul asaira yi ak mazhabu maturidiya waaye beneen mazhab moom amul woon bi ñu ñëwee nag comme am nañuy moyen ñoo moomee Google yi ñoo moomee téere yi am nañu xaalis mën nañoo financé lu ñu bind mu tasaaroo ci àddina bi ñu dem ba sol ci boppu xele yépp ni ahlu sunna wal jamaa nun la keneen ku dul ñoom waa bidaa la comme waa suufiyanke ak yooyu waaye bu nu deltoo ginnaaw te ginnaaw du ngeen gis mukk loolu mu nekk ci téere yi borom xam-xam yi jiitu woon malgré doon nañu dal tasawuf ci ñenn ñi bari wuñu woon nag waaye ña ko ci doon darit danañ koy dal ci maanute la ca baaxul la ñuy wax waaye la ca baax dañ koy nangu ku demee ni kii Ibnu Taymiya bu ngeen xoolee ay livre am rawatina Majmuu Fatawa bii mu def da ngeen dem ci tome bi nekk 11e ba di ngeen fa fekk mu baaxal ay suufiyanke yu bëree bëri ku demee ni Ibnul Mubarak ku demee ni ki Cheikh Abdul Qadir Jilani ak ñeneen ak ñu jëkk ñi ñu mujj ñi mu ne ñu baax la loolu mooy ngir mu baax waaw yow mi maasale ni kenn baaxul nag te moom nee na baax na kon sensé kon am ngeen lu ngeen wuute yaa ngi moom rawatina nag ki nga xam ni moom la ñuy tuddee borom Madaariju Saalikiin moom téere la boo xam ne boo rek su ko tudd sax téere budul bu tasawuf déedéet amul lenn lu ca nekk lu dul tasawuf sirf la kon nag loola day wane ni li gaa yi wax ak li am bokkul kon mel na ni dañoo desee jàng seen téere gaa yi maanaam comme gaa yi dañ leen di sax buñ leen saa rek ñu dem di tari doo xool li ñu la wax nu mu demee xam nga da ngay dégg benn waay ci ñoom bu rëy la bari loolu lu muy wax alquran surtout nag maanaam jàng alquran wàccem kaamil du la jëriñ dara xoolal nii bii ñime yow am loo benn dalil yaa jóg rek def sa muxaamara rek ni du la jëriñ benn dara doo wax dalil doo wax benn dalil bu waree ni wàcce kaamil du dem ci ki ñu ko wàccee waa ji daa bëgg a lekk sa xaalis rek waaye mbokk mi
wutal nag dalil nag màggal gàmmu gi ñu ni gàmmu daal moom bii daal boo xam ne boo ko defee da nga am nangam ak nangam yooyu yëpp dinaa la wax ni la seen sëriñ waxul lool Ibnu Taymiya waxul lool Ibnu Taymiya ci gàmmu boo demee ci téere bi mu tuddee Iqtidaa'u Siraatil Mustaqim ca page 297 ba 298 wax na fa baat bu rafet daf ni fa ta'ziimul mawlid wa ittikhaazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'du nnaasi wa yakunu lahu fihi ajrun azim li husni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaw mbokk mi ndax kii tudde na leen ay yéefar dafa wax ni màggal juddu yonent bi ak def ko mu di xew-xew bu ñenn ñiy def nee na amaana am na ca yool bu rëy ngir lan rafet jubluwaay ak màggal rasulullahi loola rek la kon loola dana dagal gi nga foofee def na fa sax barkeelu maanaam bind na fa ni barkeelu sax dagan na raay minbaru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak fa yonent bi toogoon xam nga li gën a garaaw nag ci kaamil yooyu xanaa jànguloo taalibeb Ibnu Taymiya bi ñuy woy Ibnu Kasir ci téere bi mu tudde al bidaya wa nihaaya boo demee ci xaaju fukkayil ba ak ñeent da nga fa fekk ba Ibnu Taymiya faatoo demal nga liir lool yow mi wax ni rek kaamil du amul benn njëriñ kaamil buñ ko jàngee du jëriñ ka ko jàngal xëy na da ngaa raw nag sa sëriñ boobu foofu de Ibnu Taymiya de keroog moom faatoo xalaa bi mu faatoo ay kaamil lañ fa wàcce yu bari andi ko ci jumaa yi dañ ko fa wàcce nañ fa ay kaamil yu bari keroog ni ñu ko def mosuñu koo def sunub sëriñ dañ ko teg ci benn barab ci jumaa yi nit ñi ñëw di muri di jooy di barkeelu ba góor ñi jeex jigéen ñi ñëw ñu tàmbali jullee bu kuruf sàngam jullee keneen ñëw jullee keneen ñëw jullee ba nañu ko jëlee yóbbu ko ci bàmmeelu suufiyanke ya maqbaratu suufiya foofu lañ ko suuli koo kii nag loolee ñu ko defal nee nga baaxul te ñàkk ko defal ñooy premier taalibe bi ñooñu bu ñuy xam Ibnu Taymiya ñoom lañ koy laaj ndax ñooñu ñoo doon premier taalibe yi kon mbokk mi ngay gën di liiraat sa waxi sëriñ bu baax a baax biñ ko laajee lii nga wax ni baaxul laaj nañ ko Ibnu Taymiya ci xaajub ñaar fukkeel ak ñaar ci Majmuu Fatawa ci paasu 625 zuila dañ koo laaj ni ko bu ñu jàngee alquran di ko yéene waajoo xam ne nii dafa faatu ndax loolu dana ko jëriñ hal yasilu ilal mayti qiraatu ahlihi wa tasbihi wa takbirihi wa sairu dikrihi ndax loolu dana àgg ci moom loolu lu mu wax xaaw xakkay dana ko jëriñ kay bu koy addiyaalee néew boobale mu ni nag jàng alquran ak saraxeel néew bi ci jëf yu baax yi amul benn boroom xam-xam bu ci wuute lu dul waajooju ma wax moom rek moo ci wuute fala nisaa bayna ulamaa'i sunna wal jamaa ahli sunna wal jamaa fi wusuli sawabi al ibadati al maliyati ka sadaqati wal itqi kama yasilu ilayhi aydan du'a wal istighfar wa salatu alayhi salatul janaza wa du'a inda qabrihi donc ba bàmmeel ba ñaanal ko dana ko jëriñ ndekete gaa yi ñoom jànguñu seen sëriñ bu ñu sóolee néew dañ naa bu ko kenn ñaanal kenn mës a dégg loolu bu ko kenn ñaanal jóg leen dem bu ko kenn ñaanal Ibnu Taymiya nee na ñaanal néew bi am na njëriñ ci moom moo nag bi ngay jullee da ko doon ñaanal lii mooy xalaat yi nga xam ne dañ koy ji kooku le di Ibnu Taymiya doonoon borom xam-xam bu mag boo xam ne nii am na ay wuute yu mu wuute ak ahlu sunna wal jamaa nga xam ne nii moom mag ñi dañ daan wax dafa def xarqul ijma mooy li borom xam-xam yëpp dëppoo nga dindi ko te borom xam-xam yi fu ñu dëppoo loolu lu garanti la ñi ngay wax ne la ndax gàmmu moom yonent mas na koo dem ndax saxaaba yi mas nañ koo dem ndax nangam ak nangam loolu yëpp du teemu mën a am ndaxte lépp lu baax loo xam ne borom xam-xam yi addina bi juboo nañ ci waxuma laa ñu def ko ay at yu baree bari borom xam-xam yëpp kenn weddiwu ko ba bërki démb bi ko ñeneen weddee waaye nag da nga leen di dogal ngànt dagan na nag da nga leen di dogal ngànt ndax bu fekkoon ni damaa ñëw cim réew fekk ñu moom réew ma xeex ak ñoom ba gañe leen rey ñenn ñi dàq ñenn ñi ba toog fa ñu war a nu toog
bu ma fa toogee mbokk ëllëg si biir ku bëgg a tànt di wax baaxug ñooña wala baaxug maami ñooña nu ma lay wax mooy jógal fii doo ko fi defee loolu moo tax fa ñu jëlee xalaatu gàmmu baaxul mooy loolaa fa xewoon waaye boo demee yeneen réew yi nga xam ne safaan baa xew ñoom ñooy woote gàmmu demal fii ci Maroc gi nga xam ne ni ka fa nekk da lay wax ni rasulullah yi mooy sama maam balaa kontaan ñu tàntal rasulullah yi di ko wax jikkoy maamam xam nga barki démb la ñuy wax jikkoy maami seen ji